dañuy daal di jàll nag ci beneen élément bi nga xam ne daanaka rek fan yi ñu génn yëpp doo xëy te doo ko gis ci à la une yi mu nekk nag mbirum inspectrice trésor bi di Farba di Tabaski Ngom moom nag fi mu toll nii mbir ya ma ngay wéy di avancé ndaxte ex-DG bu Aproxi moom dañ ko daal di jàpp moom Moumat Ba arrêté nañ ko démb nee nañ nag ay document ak i audio yoo xamante ne ni mi ngi ci loxoy waay takk der yi ñoom wax nañ itam ñaari chauffeuru Moustapha Diop dañ leen a déglu démb waaye nag mujjantal gi dañ leen a mujjee bàyyi Assane mu mel ni dossier bi daal saay soo xëyee gis ci ab information bu bees saa bu ma xëyee di si gën di jaaxle rek saa bu ma xëyee li may dégg si waxi journaliste yi laay wax nag waxuma waxi procureur waxuma waxi siis pour mu leer quoi. ay bàyyi nga juge non may wax lu leer rek man kay bu jógee si siis da nga naan siis bi nee na wala procureur nee na waaye waxi journaliste yi laay wax. tey. naka jekk loo ma jox journaliste yi lii ñuy wax nii man daf maa jaaxal na ma lool naka la nit di amee problème def plainte nit ñu dem di gëstu ba téye ki def plainte bi ni leen damaa yëkkati xaalis jox ko nit ñu war a woo nit ko diglu ko wala ñu war a woo nit ki boole leen ñu confrontation jàkkaarloo waxtaan nga diglu yow siis bi mais nga woo ay chauffeur am chauffeur lañu woo nee nañ boole leen ak ndaw si ñu diglu ñu wax ñoom ñëpp mais nee nañ chauffeur kat setal nañ Moustapha Diop waaye bàyyi nañ chauffeur ñibbi nañ ndax dañoo setal Moustapha mais ndeyi mbili gi moom lan moo tax mënuñu ko woo ci mbir mi wala mënuñoo dindi mbalaanum kiir laayam bu dee ab député la wala mënuñu ko ginnaaw député laat mën nañ koo woo sax laaj ko ci mbir mi bu fekkee mbir mi dem na ba doon mbir mi sérieux ñu doog a laaj ensemble ñu dindi mbalaanum kiir laayam mais Moustapha Diop mbir mi lépp Moustapha Diop lañ wax ni la ndaw si wax ni moom la te ba léegi ñun dégguñ fu ñu wooyee Moustapha Diop. ah mais enquête bi day avancé. enquête bi wuy ma ni ngay xëyee di gis ay information yu bees. damaa diglu yéen kaay damaa diglu yéen kaay ñu ne Moustapha Diop set na wecci chauffeur yaa ko setal chauffeur yi tëqaluñ ko di naan chauffeur yi nee nañ buñ masaan dem ndaw si ab kab la leen di jox ak t-shirt. ak t-shirt. waaw léegi ndey mbili gi mu tuumaal moom du ñëw toog mu toog mais ginnaaw tënk nga ndaw si ba mun ta dem nga bàyyi Moustapha moom muy windeelu ngay woo ay chauffeur am ak yooyu li ngay woo ay chauffeur am kay woo ko moom day mbili gi bu dee ab député la sax du tee mën nga ko woo laaj ko bu jaree nag bu dee lu sérieux la mu jar kii ñu dindi mbalaan kiir laayam mais journaliste yi daal lii ñu may jox man si mbirum enquête doyuma dara ndax man daal li ma journaliste yi li ma bëggoon li ma jàpp ni noonu la enquête war a demee mooy ki nga xamante ni mooy Tabaski bu fekkee dafa tudd Moustapha Diop ni moom la daan jox xaalis bi Moustapha Diop moo ma ñëw ni ko foo ma ko joxee waaye it am na si xaalis yoo xamante ni li ko Tabaski waxee man gëm naa ne Tabaski bu fekkee ni nee na jox na Moustapha Diop xaalis ñi mu wut a jekki-jekki ni jox na ko xaalis te joxu ko xaalis te it gaa yaa ngi naan ana preuve yaak ana décharge baak yooyu am na si yoo xamante ni jëru man mii tey jii bu ma yoroon fii sama poche bi 1 million Alaaji Sa Ndiogou mi ma woowee ma ñëw ma ne ma 1 million danaan bu xeet jox ma dama naan ko bu xeet jox ko. parce que wóolu nga ko waaw noonu la demee nag. léegi Moustapha Diop ndaw si daa mënut a ñëw si Moustapha Diop lu mu ko laaj mën na koo jox ndax ñoom ñëpp benn lañ te kilifaam la te ñoo yore woon gouvernement bi te yaakaaroon woon ni dana am yaakaaroon ni système bi day continuer dem. mais bu ko leeroon ni lii mën naa am lu mu ko jox dana ko décharger ni ko signé mu signé mais kii lii fi am nii kenn yaakaaru ko woon. xaalis bi da nga daan jël rek di basarde. bu la leeroon ni li ngay basarde bis dina ñëw ñun la foo ko mës a basarde dajalewaat ko nga indiwaat ko doo ko basarde kon nañ dimbali ndaw si ñu indi Moustapha Diop taaj ko mu ne ko Moustapha yow yaa ñëw si bureau madame Ba nga nuyu ko dem si madame Sarr bi nga ñëwee sama bureau maa yëkkati temps jox la weddil Moustapha weddi ñu xam mais chauffeur ya weddi chauffeur ya setal na ko set na bi ci chauffeur ya ma ni kon nañ ñëw si man mii leeral ma man Moustapha Diop na ma woo leeral ma man ko weddile mais mënut a woo ñee bàyyi ma. te léegi Moustapha rek nga. Moustapha mënut a woo journaliste yëpp ñu koy weddi te man duma ko weddi na ma woo leeral ma mbir mi. ñu waxtaan ci ma man ko weddile mu mañ a wuy ji waaye bu dul loolu day wuy ji weddil boppam Moustapha na wuy ji weddil boppam ñun journaliste yi koy weddil yëpp lu tax ñu koy weddil léegi ni mu def ba li nga bëgg mu woo la kay peut-être noonu la def. waaw damaa war a woo
na ma woo leeral ma wala ñu toog mu leeral ma mbir mi ba mu leer nañ may su ma mënee toog ni Moustapha kat nañ ko si këccët ay kap dong lañ ko fi jox ak tiseet ni ko journaliste yi yëpp defee ñoo ko hélas yomb na de. waaw góor waay nii la de ndax ginnaaw waxaale sa soxla. waxaale soxla kay amu si man si digg bi laa yow. ay ci mi ngi noonu alaaji ñu tegaat loxo keneen mu nekk ex DG de l'APROSI mu mat ba moom daal nee nañu fi mu toll nii audio yaak document yi fi mu toll nii ña nga ca loxo yoon li Assane wax rek ci ñaari chauffeur yi Moustapha Diop yooyu dem bañ leen dégloo dañ leen a bàyyi itam ñoom tamit ñu ñibbi mu mel ni daal affaire yi saay soo xëyee day am évolution boo xam ne peut-être nit ñi doonuñu ko woon xaar. waaw chauffeur yi confirmé nañ li ndaw si wax. xanaa xam nga Assane moo ko déggee neneen rek. lu chauffeur yi lu mu wuuteeg mi nga xam ne mooy ki xam nga journaliste yi bu ñu la bëggee manipuler dañuy manipuler bu ñu la bëggee manipuler noonu lañ lay def. léegi dugal la ci ay kabak ti set ñàkkal ko fayda. waaw mais kabak ti set xam nga ndaw si moom defarut kay kap. déedéet defarut ay kap defarut ay tiset dafa la chauffeur yi doon dem di jëli kabak tiset xaalis a koy def. léegi da ngay génn ci kabak tiset dem ci xaalis da ngay xam ne kabak tiset xaalis a koy def léegi xaalis boobu ñaata lañ wax ni moom lañ defee kabak tiset yi. waaw loolu de moom kon journaliste yi moom nappaati ni seen bopp. journaliste yi dañuy manipuler rek ay gars yi dañuy manipuler rek c'est que c'est pour oyofal la yëf yi. ñàkkalal la fayda waaw mbir mi. xam nga mi ngi fi wax ne bañ fi wax naan kuddi yeeg fourchette yeeg kii yeeg yooyu loolu la rek c'est pour ñàkkal la fayda yenn affaire yi mais da ngay xam ni foofu la yëf yi nekk chauffeur yi bi ñu ñëwee ñoom wax nañ yëf yi li enquêteurs yi soxla woon teg nañ ko de côté dinañ xam ni peut-être ndaw si li mu waxoon foofu lan la jox naa leen mën na confirmer nañ ni rapport doxoon na ci seen diggante entre ndaw si ak Moustapha Diop parce que chauffeur yi bi ñu ñëwee dëggal nañ yëf yi loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy li jàmm bu ñoom buñ ko tuddee seetal it enquêteurs yi moom tuddee luñ ko seetal moom waaw parce que daganal nañ ñi am na lu doxoon seen diggante dañoo waroon ni ñëw ne chauffeur yi ne sequñu woon dara ñun de xamuñu kii waaye ginnaaw dugal nañ ci kabak tiset donc Moustapha moom mi ngi ci biir nga dëgg de ma nga cee fee xam nga rek di la wax ne la boo seetee rek li nga ciy gis mooy que ni yëf yi du siibulu tëb rek bëgg a jàpp nit mais da ngay gis ni angal yëf yi am na progresser mi ngi avancé ñi ngi avancé yëf yaa ngi jaar fi mu war a jaar loolu rek ngay gis ci liggéey bi nga xamante ni ñi ñu dénk yëf yi ñi ngi jox liggéey bi àqam comprendre nga malgré nag ñi nga xam ni moom it ci beneen wàll ga ñi ngay jéem a soofantal yëf yi nañ koy soofante mais terewut ni moom boo xoolee ci beneen angle bi di nga gis ni liggéey mi ngi am léegi nag mu wan la tamit beneen mbir xam nga Assane wax na ne Moustapha Diop lu tax kiiwuñu ko c'est sûr que ni yëf yi di continuer di dem dinañ lever waat yeneen immunité parlementaire yu député ñoo xam ni war nañoo dem wuyu ji yoon loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li feeñ ci yëf yi en tout cas gaa yaa ngi liggéey waaw li nga xamante ni moom la Sénégalais yi doon wax naan fu yëf yi tool gaa yaa ngi liggéey te liggéey bi nag nii ñu ko defee nii la lii fu mu jaar dafa am fu yëf yi di jaar dafa am fu mu kii ñi ngay dégg ñii ñëpp ñu lay wax ne la ñi ngi leen di woo ñi ngi jàppaat ñi ngi loolu ñu lié ak yëf yi la donc dalay wan ne la liggéey bi non seulement ñi ngi ci mais ñi ngi ci boole sérieux boo xamante ne bi bu mat sëkk la